mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci plateforme yi maa ngi leen di kontaane di safoo di ndamoo di tiitaroo waaye di baal ñu baax noonu laay ñaanalee ñi nga xam ne ñi ci dal di ko ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw yàlla moom liberté yàlla leen suñu borom may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way daw bi bépp ñëw yàlla mi am yërmande yàlla yeesa yërmande contentement lay doon toujours bu ñu war a jàkkaarloo nga xam ne ni le 29 Makan Meng dafa woote fële ci arène nationale toog ndaanaan bi nga xam ne dina ci laale ki nga xamante ne mooy doomu géej waay muy classe bu doy waar ñu gis ni nga xam ne ni li ci petit ñaar duggee wane ci boppam heure bu paree ne kuy ñëwaat ma teg ko ci ndax xam dina ci teg Bébé Gouy Gui wala du ko ci teg dina leer le 29 préparation bi mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. ginnaaw bu ñu sant yàlla jërëjëf ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di rafetlu seen teewaay fii nii di nuyu suñu papa di nuyu suñu yaay di nuyu suñu staff yi nga xamante ne moo tere petit ñaar ñu ngi nuyu ñëpp bàyyi ñu kenn di nuyu surtout koñ bi ma nekk nii maa leen di nuyu bu baax xam ne sonoon naa ne dama amee combat kenn du nekk si jàmm xam nga biru bi na fi bëri coow na fi bëri maa leen jégalu ci loolu bu baax a baax waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw muy ubbee mooy maa ngi ñaanal kiriku ndam xam nga ñaan ndam bu sedd kuy ci ko afia ndam bu àndul ak benn coono barke alxuraan waaye yal na ko yàlla fay coono incha allah karam yàlla mais loolu dara kiriwul xale la day entraîné dëgg yàlla waaw bu fekkee am na loo xamante ne da koy sural si bu afia bu yomb bàyyi bëri parce que am na yeneen combat yi nga xam ne moo gën a difficile bu afia bu mu ngi si kanam waaw ñu koy ñaanal yàlla defal ko ndam incha allah ndam bu sedd bu waaw nga dugg ci classe bi macha allah comme ni ma ko waxee léegi booba léegi petit ñaar di wane boppam macha allah ñu koy félicité mais tey da ngaa dajee ki nga xamante ne nii nee nañ moom li nga xam ne mooy classe bi. kan moom classe bi yow la xanaa amateur yi Bébé Gouy Gui ko waaw moom mais baax na ba la 29 incha allah dañu xam ko moom classe bi waaw yaakaar ne le 29 dina yomb. waaw fii lu yomb amu fi bu doon lu yomb laay wax du ma dugg si classe bi waaw lu yomb moom mosuñu ko bëgg ndax mosuñu adversaire lu yomb ci àdduna bu ñu amee adversaire bu yomb sax dañuy tiit ndax dañuy xam ne combat bi dañ ñu koy yombale day ëpp waaye ñu bëgg combat yoo xamante ne xam nga day metti day xaat waaw fu ko defee ñëw wane suñu bopp incha allah ci kàttan yàlla waaw Bébé Gouy Gui moom nee na day daal incha allah mais nañ daal ba mu incha allah non nañ bàyyi ba la 29 incha allah yow loo fi teg moom loolu la fi teg de damay daal non ku mun na daan yaa ko mën ku mun na daan ku mën xanaa ñaan boobu jeexal na wax ku mun na daan yéen ñaar kan moo mën loolu ngay laaj man maa mun maa bu doole barke Serigne Touba Mbacke ay joxum lay waxu caaxaan nii de maa ko mën fuuf yaa ko gën a yàqu fuuf yow daa yàqu signaté di mottali ko man su ma naree mottali ko sama moromu góor yàlla na ma safara jël addiya kan lay mottali ko mottali ko loolu yow ma yow foo ne yow andi nu mottali ko melal ma loolu ngir yàlla non mais ñun il faut ñu may ko mbokk internet yi lan la mottali ko maanaam boo ñëw si dara si ay mbooloo yoon jarul ngay mottali ko nit da ngay yàlla am na yàlla da koy may nit am ñeneen ñu mu ànd wala leneen lu mu àndal wala non àndaloo kenn mottali ko mooy lan mottali ko mooy yow foo dëgg yow Gàmbi nga dëkk wala Tuubaa wala frontière ki di la waaw mottali ko mooy day mos quoi daa am lu mos waaw daa mos na bàyyi loolu man na ñëw lamb kon da laa ragal lamb ji nag bu ñëw na mos ah waaw na mos ah mu ngi nii mos nga tiit naan dafa am lu mu mottali ko mooy yow kuy diir bu mosee mbaa doo am problème yow xanaa barki démb nga ma commencé daan wala ba barki démb nga ma commencé daan déedéet le 29 laa la bëgg a seetaan waaw Bébé Gouy Gui moo gën a ndaw si ñi ma war a bëreel barki alxuraanu karim waaye ñii bëgg a bëri rek moo tax ma dugg si classe bi nii rek mais barki alxuraanu karim man ak ñoom bokkuñ sax yoonu làmb Aïcha am na solo macha allah ñu gis dernière sortie bi passé petit ñaa ñu ne ñëwul parce que gis nañ li nga xamante ne moom nga bëree dem ba ci biir yow ñàkk ngeen koy négocier ñu ne loolu waru ko woon ci diggante bi nga xam ne mooy ñàkk soo ko indee compte bi ñëw naa de ak maa ñëw lamb ji bu doon laala teg nañ ko si yoon nag lamb ji day jeex si premier chute mu jeex taak même pas ay seconde mu jeex mais si premier chute bi laa am blessure ci kalaaf laa nekk waruma perdre benn point sax bugguma ko si maanaam ay machine nii la bi 1 point bugguma ko loolu moo tax combat bi demee noonu premier chute damaa teg sama loxo bi am ci te du ma forcer loolu moo tax mais lamb ji man bu ma neexoon bu ma dalul woon laa la barke alxuraan ñetti chute laa koy daal si benn journée ñetti chute billaay wallaay wa taalaay ñoom nag xam naa loolu si loolu lañ basé wu moo tax ñu xabtalu nii di cimb nii di affaire du simb de affaire yi ñeme la war bi si biir taxaw dëgg sa bopp ni nga signaté nga ñëwee noonu ma jàpp la dóor la ba ma lay dóor ba pare noq la ba soog laa daal incha allah
boobu yaa ci mën ndey fuuf mu def signature doon lamb ja ngir yàlla ni bu mu déglu conseil bu ko nit wax defal nii wala defal nee ndax man loolu du ma ko déglu sama diggante ak moom yaa ngi comprendre na ab taxaw samp tànkam bu areerul ma dóor ko mu daanu na bañ a areer kon de loolu laa wax na bañ a areer na arbitre civil muy négocier ak yooyu noonu yéen ñi analyser lamb yi nag yéen ñi di analyser nii lu leen neex yéen ñi analyser yéen journalistes yi amateurs yi lu leen neex mën ngeen ko analyser garaawul moo mun lépp moo am lépp mais bu lamb ji jàllee yéen li ngeen doon wax yëpp da ngeen koy changer. non mais lan la war a indi kon Petit Niang mooy wax ji mais bu dee xeex am na ko bu dee bëri am na ko loolu lañ ko wax. waaw mais loolu laa lay wax na ngeen di ñaar yëpp parce que ñëpp dañ ne combat bi mooy finalu kalaaf bi. final bi amul final sax amu fa. te combat bi mooy finalu kalaaf bi léegi finalu kalaaf bi nag dafa war a neex. waaw mais boo déggee mën na la combat final maanaam boo xoolee poule yi. boo xoolee suñu poule dafa métti dafa saturé. yaa ngi dégg loolu moo waral ñu ne fii mooy finalu kalaaf bi waaw si waxu nit ñi laa sukkandiku rek mais comme que finalu kalaaf bi la nag léegi normalement waruñu ñëw rek jàppante bëre si yoon waruñu ñëw rek jàppante bëre quoi non dañoo war a xeex sax dàkk ba naani ndox ñëw jàppante bëre waaw mais garaawul amul ko loolu laa lay wax nii waaw day encaissé non jàmbaar la day encaissé mais loxo yi bokkul waaw non loxo yi bokkul maa ngi koy ñaanal jàmm rek moom daal maa ngi koy ñaanal jàmm ñaanal ko salaam di ko wax ni dara bu mu tax mu changé nu mu meloon gis nit bëri naag ñàkk jaruñu ni muy def nii defu ko bëri naag teemax ni muy def nii defu ko Petit Niang ngay bëri la nga yenu lamb ji teg ko fii di daw looy daw loolu def nànk lii benn combat kese la te maa ngi moom ñoo koy jëflante jaru mu koy yenu na ko teg fii ba mu jaral ko muy ñëw signature di taxat di wax yoo xamante ne mooy loolu mais dara lamb ji yow ñëwal def loolu ko nga nee na ngay naan lu nekk sa gaale yëpp lamb ji ñëwal def loolu bu ko defee jaatu moom mooy loolu waaw leneen bu ko defee jaatu na kay nangul naa ko loolu mais jour lamb ji na def loolu la waaw moom jàmbaar la sax su koy nangul loolu mais nañ la loolu jàmbaar nga billaay wallaay jàmbaar nga nag dama la koy nangul man du ma bëreel ku dul jàmbaar man jàmbaar rek laay bëreel wax ji bëri nii affaire yooyu noonu billaahi dama bëgg genre combat yi combat yoo xamante ne ñëpp danaan diw dafa ës dafa dëgër bopp nii la mel ak nii la man dama bëgg loolu barke alxuraanu kër parce que man xam naa ne jàmbaar laa billaahi samay daanu tam si ngor laay daanoo samay daan ci jàmbaar laay daanee kon lépp li nga xamante ne yow nee nga mu ngi si yow si subaa na nga ñëw ñu wane ko billaay wallaay maa lay ñaan loolu nag nga def loolu incha allah ci kàttanu yàlla. jour combat bi ngay bëree boo xamante ne ñi nga xamante ne ñooy bëree spécial le grand combat nekk say naataango gis nga sa bopp. non man yow xanaa déggoo li ma la wax man yow yaa mu neewoon tey war nga wax Petit Niang ama neex loolu nga waroon wax ay Petit Niang ak ñeneen mais du booy nii barke alxuraanu karim waaw mais xam nga rek li ku nekk lu am si dessin bi da nga koy nangu ñun xam nañ ñun yaafu suñu waaw ñun xam nañ ñun ay jàmbaar lañ xam nañ dañuy daj coono mais yàlla mooy dogal ci doomu aadama waaw bu dee jom ak fit ak jàmbaarte mooy tax nit di yegg foo xamante ne si dara la si làmb billaahi dinañ ko am incha allah ci kàttanu yàlla waaw ñu ngi woo ñëpp di woo surtout waa Boune bàyyi ñu kenn di woo sama waa koñ ñi nga xamante ñoom laa nekkal sama booy yi ma nekkal nii maa ngi leen di woo si ñoom ñëpp amu seen fay billaahi damay tëdd di nelaw ñu nekk fii xam nga lu nekk ñu def ko billaahi manqué wu ma dara waaw mais nag dama am combat boobu dama see jub combat boobu combat bu métti la combat capital la yaa ngi dégg ñu ngi woo waa Boune yi ñëw jàppale ñu parce que jàppale wuñu du ma woon nekk fii di waxoon affaire yooyu noonu seetaan bi bëri na fi trop yaa ngi dégg te dañoo jub ci combat boo xamante ne combat capital la te normalement ñun bu ne saa nii am na lu bëri yoo xam pertoon nañ ko si làmb mais ñu ngi koy jàppat suñu loxo kon bu ñu koy jàppat nag gars yi dañu bàyyi seetaan bi ñëw jàppale ñu te yàlla rek tax képp nga xamante ne deretu Boune moo la ñor Boune ngay représenté foo mënti nekk Boune ngay tiitaroo maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si parce que xam nga làmb ji métti na trop may wax ak yow nii làmb ji dafa métti waaw mais ñun ay jàmbaar lañ duñ fi nekk di onk di yuuxu affaire yooyu noonu mais lépp lu ñu war a wax nañ dinañ ko wax incha allah ñu ngi ñaan yàlla gars yi ñëw jàppale ñu képp koo xam ne gis nga sa bopp si li may wax nii ñëwal nga jàpp si bu baax a baax combat bu ma jëm combat bu am solo la sama carrière combat bu ma fonk la combat bu ma respecté la waaw loolu moom boo nga xoolee si man sax di ngeen xam loolu noonu maa ngi woo ñëpp ñëw jàpp si waaw maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn na ñëpp ñëw jàpp si waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp surtout waa Boune amu seen fay maa leen sant bu baax a baax di wax bébé Talfa
ak Ada Fass Junior bu yëmbal waaw ñu ngi leen di ñaanal xam nga yàlla defal leen jàmm génne leen fi ñu nekk parce que boo ay xale lañ waaw nag erreur nag mënul ñàkk ci doomu aadama waaw tuuma tam mënul ñàkk si doomu aadama ñu ngi leen di ñaan xam nga yàlla xam nga leeral lépp seen i mbir ñu génnaat dellu si waat si ñun parce que ay xale lañ am nañ avenir si làmb loolu lañ leen di ñaanal incha allah di ñaanal képp nga xam ne am nga combat dëkk yëmbal buun Kër Massar ñu ngi lay ñaanal ndam ak Malika ñu ngi lay ñaanal ndam bu seddu buy ci barke Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñuy ñaan incha allah jaajëf jàngeen dégg naa leen siyaar naa leen jox leen lan demee ay mun ngay lan ñëwul nii waa ñëwul yoon wax nga ñëwaat wala nga ñibbi si côté bi ci loo nekk mu ay rak jiri góor la ginnaaw bi sant yàlla ay rak jiri góor pa mais gars wax nag ma leen loolu nuyu gars yi bu gars wax lu baax da nga ragal waxal ci kaw waa bu ñu ngi ne ko dafa ragal gis naa bu Aïcha fan nga carrière bi toll parce que fi nekk nii li ma la wax léegi rek làmb ñu ngi si côté bi ñu ngi si kawam rek ñu ngi suñu ginnaaw sa waay champion bi mooy loolu di def